dañu nekk nitu ndox par exemple ki juddu 20 février 20 mars février ak mars. waaw moom poisson la moom nitu ndox lay doon en général moom nitu ndox la ki juddu 21 juin 22 juillet muy cancer moom tam nitu ndox la ki juddu 23 octobre 22 novembre kooku dem nitu ndox la ñoom ñoo bokk horoscope boobu waaw ñooñu dafa am jikko ñoo koy bokk ñu judd ci weer yooyu ak ci temps yooyu dafa am jikko ñoom ñoo koy bokk ndoo ok ay nit la yoo xam ne dañuy dëgër bopp dañuy dëgër bopp comme li di wax lu ñu màtt dafay dagg. waaw lu ñu mën dafay dagg gaaw lañ mer mais gaaw lañ sedd tam du jàpp mer. duñ jàpp mer en général itam ñu jaboot lañu doon à moins que Babacar tey ñu nar koo fas yéene def ci li nga xamante bi mooy wàllum xeeti façon nit ñu am tey ñu fi jéem waxtaane ki nga xam ne mooy nitu ndox yow mi nga xam ne nag xaj na yow yaa nekk nitu ndox wala nga am sa mbokk boo xamante bi nekk na ko mën nga déglu sëñ Babacar bu baax a baax dina la andil ay waxtaan yu am solo nitu ndox comportement bi mu war a doon sarax yi mu war a génnee comportement am ci boppam naka lañ koy xàmmee sarax yi nga xamante moom la war a génnee nan la war a mel ak nit ñi wërsëgam ak genre yu ni mel yëpp ay waxtaan la yoo xamante ni sëñ Babacar dinañu ko andil léegi kon sëñ Babacar tey bu nga doon déglu nga andil ñu li nga xamante mooy waxtaan ci nitu ndox lan nga ñuy jox exactement. waaw boo xoolee nit ñi dafa séddale ko ci ñeent muy maa yu xawaa yu naar yu turaab yu mboolem doomu aadama yëpp ñeent yooyu la séddale ko nga xam ne horoscope itam 12 la boo xoolee ñetti éléments yooyu ci 12 horoscope yi am mooy kii terme am na terme bu ñu koy woowee boo xam ne mooy déterminer 12 personnes yi am tey ñu indi ñi nga xam ne ñoo bokk ci tabia maa iyu nga am ñu naan nitu ndox wala ñu naan rawaan diw rawaanu ndox la rawaan mënut a nekk ndox waaye ndox mooy waxee noonu ok pour nit ki mën a comprendre nga xam ne tey suñu waxtaan nitu ndox dafa am ñoo xam ne buñ juddoo ci yenn weer yi dañu nekk nitu ndox par exemple ki juddu 20 février 20 mars février ak mars. waaw moom poisson la moom nitu ndox lay doon en général moom nitu ndox la ki juddu 21 juin 22 juillet muy cancer moom tam nitu ndox la ki juddu 23 octobre 22 novembre kooku dem nitu ndox la ñoom ñoo bokk horoscope boobu waaw ñooñu dafa am jikko ñoo koy bokk ñu judd ci weer yooyu ak ci temps yooyu dafa am jikko ñoom ñoo koy bokk ndoo ok ay nit la yoo xam ne dañuy dëgër bopp dañuy dëgër bopp comme li di wax lu ñu màtt dafay dagg. waaw lu ñu mën dafay dagg gaaw lañ mer mais gaaw lañ sedd tam du jàpp mer. duñ jàpp mer en général itam ñu jaboot lañu doon à moins que ñu planning bu dee góor la bu dee jigéen la muy planning mais bu dul loolu ñu ay nit jox dañuy jaboot la bu dee jigéen la itam day gis maanaam bu nekk jigéen bu kii lay doon bu day tooy day gaaw a tooy excité daal ba pare itam même ci wàllu soow ak yooyu bu nekk jigéen wax day manqué soow am jigéen bu ñu amoon doom tey
seen bu ñu amoon doom tey doom bi da nga ko jël biberon pour mën a di nàmp ndax seen yaay du am soow. En général ñu bokk ci tabiat bi ñoom du ñu am problème boobu bu dee ci góor la dem day bokk ci góoru xays mooy góor la boo xam ne day am kàttanu sëy day bëgg man ni ba pare itam day jaboot en général tam duñu yoo xam ne boo leen gisee da leen di bëgg. ok waaw maanaam ku leen gis da leen di bëgg. li nga xam ne nit bëggee ndox nga xam ne ndox mooy source de vie il est indispensable. noonu lay mel si dundu nit boo leen xamee. dañuy bokk sa dund. boo leen xamee. dañuy bokk sa dund en général tam ñu am wërsëg la ñu doon dañuy bëri wërsëg. dañ leen di war nag. waaw ñoom en général du ñu waree mais. en général loolu dafa bëri si ñoom maanaam nit war leen. te ndeysaan dañuy defal nit ñi lu baax rek nit ñi di leen war. waaw. dañuy defal nit ñi lu baax mais retour bi après dañ leen di war. ok ay nit la ñoo xam ne. dañuy fës. bu dee itam. bokk na ci li ñu war fonk. mooy di génne ndox di ko saraxe. ci seen sarax yi. waaw. ndox. waaw loolu loo xamante ne day meññee ci ndox. loo xam ne dañ koy arrosé. waaw xam nga tey am na garab yoo xam ne noor na day am mën naa am. ok. mais boo déggee loo xam ne ndox moo koy ñoral. mooy loo xam ne nawet ba nawet lay kii lu mel ni gerte saa du di saraxe gerte wala dugub. gerte dugub mboq. yooyu seen sarax la. ok waaw. ok. mën nañ ci wax sax yu gën a yaatu loolu. waaye comme tey. buntu la boo xam ne dañ ci doon am ay misaal yu ñu ci joxe rek. mais mën na gën a xóot loolu. waaw am na solo. ndax ñoom am na xeetu liggéey yoo xam ne. moo ñu gën a jik am na xeetu barab yoo xam ne moo ñu gën a jik ci wàllu liggéey. ba sax dëkkuwaay am na lu gën a jik ci wàllu dëkkuwaay waaye yooyu yëpp xajul ci ndax temps bi. bu am yenn ñu war a développé moo tax. kon dañ ko yemale foofu. ba beneen kii incha allah. jërëjëf am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ne yaa ñu ko defaloon tey ci nitu ndox ci comportement yi nga xam ne daf koy am sarax yi nga xam ne daf ko war a génnee ni nga xam ne noonu lay jëflante ak nit ñi yaakaar naa lu am solo la kenn ku nekk nag waxtaan yaakaar naa bu ñuy wax ci penc bi di nga nattal sa bopp li nga xamante bi moom la ñu wax ak yow exactement noo ko gisee ki nga xam ne dafa dëppoo ak li nga xam ne mooy sëñ Babacar di wax yëpp mu nekk ci yow kon na nga jàpp ne nitu ndox nga wala bu dee am nga yeneen ñu ci bëgg leeral nga xamante ni bii bëgg nga mu gën a leer contacter sëñ Babacar dina daal di ñëw waxtaanal la ci nga daal di gisee ak moom mu waxtaanal la ci bu baax a baax andi la ci ay leeral wax la sarax yi ngay génnee nees mën a def ba say wërsëg gën a mën a tàllalu bu baax a baax lu am solo la. bu dee tamit yow mi seetaan da nga bëgg ñu xoolal la wala boog da nga bëgg a xam sa tabia bi mu mel boo contacter wala nga commentaire ci li nga xamante bi moom mooy ci kii bi rek dinañ sëñ Babacar dina la ci gindi bu baax a baax ndax yitteem toujours li ma koy wax moom mooy daal di gindi nit ñi ci seen i bëgg-bëgg bu baax a baax kon loolu mu doon ponk boo xam ne comme ni ko sëñ Babacar waxee léegi dinañ ci ñëwaat andilaat leen ci yeneen i thème yeneen i ponk yoo xam ne dina gën a mën a dugg ci société bi gën a mën a wax tabia ay nit ñi kenn ku nekk li nga doon li nga mën a génne surtout sarax yi nga xam ne da nga ko war a génne ndax loo am solo la kenn ku nekk am na loo war a mën a foo war a mën a jaar ba sa wërsëg gën a mën a tàllu sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax beneen waxtaan